أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبوك جوليتي مبوك طالبي سندقل الخليف جنرال ديلاين الحاج عبد الله تشاولاي يالنا في ياغ تاوير اك اي ركام اك مبولم جبوت سيدنا الامام الله المهدي نيولن دي ييغال غوديك نيان واي ايتام غوديك فاتال كو كيغا خامتاني موي مو نيكون 3ييم خليف جنرال ديلاين دي سي مام باي سيدي تشاو غودي غونغ نك فتبارك الله نينكو فاسيني عمل ديماش 20 نوفمبر 2016 سي جمعه يوف لاين سي بريوو بي bay seydi ciow moy ki nga xamanteni bokku na ci ni ndeuk jokalante ak mbollem kilifa yi dina yi nga xamanteni ñu nek ci bir rew mi yeb don jokalante itam ak ñi nga xamanteni ñom ñoy nguur gi nga xamne ñom la yalla bolé ko won ak mom jamono ba fi nga xamne mom modi parcel asani mom moko jox li nga xamne mom modi nguur gi koku moy ki nga xamne mom modi bay seydi ciow turandow ki nga xamne mom moy way juroom bu baax waw di sayna isa ruhullahi tudde fele ci cambarel si njital ki nga xamanteni mom modi sherif muhammadul amin lay ibn mam babakar lay ibn sayna limam lay al mahdi waye ande ci ak njabotu bay seydi ciow yeb bes bi 20 novembre lay don 2016 insha allah ci prévu bi nga xamne mom mo nek ci jumaay la yeen bi kon wote ba ngogu ñu ci wo talibey di ci wo julit yeb assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh